Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler d'un pilier fondamental de l'islam qui se pointe à l'horizon et qu'on a l'habitude de rappeler aux fidèles en début d'année du calendrier musulman. Je vous nomme la zakat. La zakat, chers frères et sœurs en islam, est une recommandation d'Allah subhanahu wa ta'ala à tout musulman qui a les moyens de s'en acquitter. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran: Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Prélève, toi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sur leurs biens une aumône, c'est-à-dire une zakat, pour les purifier et les rendre meilleurs. La zakat est un des piliers fondamentaux de l'islam, le troisième d'ailleurs après la prière. Allah subhanahu wa ta'ala, par son importance, ou par l'importance de la zakat, ne cesse de nous la rappeler à travers le Coran sur plus de 82 versets, en l'en liant à la prière, en ces termes: Aqimis salat wa atu zakat. Accomplis la prière et s'acquitte-toi de la zakat. Donc tout musulman qui remplit les conditions pour s'acquitter de la zakat ne doit pas tarder, n'est-ce pas, à la sortir. Je rappelle, chers frères et sœurs en islam, que les conditions pour s'acquitter de la zakat sont au nombre de 3. Premièrement, il faut que les biens vous appartiennent d'abord. Deuxièmement, que les biens fassent une année ferme en votre possession. Et troisièmement, qu'ils atteignent la somme ou la quantité légale. Voilà les 3 conditions qu'il faut réunir pour sortir la zakat. Parfois, nous voyons un musulman dégourdi, chers frères et sœurs en islam, qui accomplit régulièrement la prière, jeûne régulièrement le mois de Ramadan et effectue annuellement les pèlerinages à la Mecque. Mais malgré tout, il néglige ce pilier fondamental qui est la zakat, ce qui constitue un grand danger pour lui. Allah subhanahu wa ta'ala promet un châtiment pénible à ceux qui refusent ou négligent de s'acquitter la zakat. Allah nous le dit subhanahu wa ta'ala dans le Coran. Il nous dit: وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Que ceux qui thésaurissent l'or et l'argent et refusent de les dépenser dans le sentier d'Allah subhanahu wa ta'ala, autrement dit, ceux qui refusent de s'acquitter la zakat, ils subiront un dur châtiment au jour dernier. Allah subhanahu wa ta'ala poursuit toujours les châtiments. Il nous dit que les métaux qu'ils thésaurisent seront portés à l'incandescence dans le feu de l'enfer et appliqués sur leur front, leurs côtes et leur dos. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit: Man atahu Allahu malam falam yuaddi zakatahu مثل له يوم القيامة شجاعا أقرأ له زبيبتان يطوقه ثم يأخذ باللهزمين ثم يقول أنا مالك أنا كنزك. Il nous dit que celui à qui Allah subhanahu wa ta'ala a donné une richesse et qui refuse de s'acquitter la zakat, au jour dernier, il sera livré à un python chauve, redoutable, qui va le prendre par les mâchoires en lui disant ceci: c'est moi ton trésor, ta richesse que tu thésaurises dans le bas monde et refusé de s'acquitter la zakat. Chers frères et sœurs en islam, les biens qui sont soumis à la zakat sont les suivants: l'or, l'argent, la monnaie, c'est-à-dire le franc CFA, les produits agricoles tels que le mil, le maïs, le riz, les troupeaux, comme les ovins,
les caprins, les bovins et les chameaux. Les dettes également, les marchandises entre autres. Voilà les biens qui sont soumis à la zakat. Maintenant pour ce qui est des calculs. Pour l'or, si vous disposez de 85 grammes d'or, vous devez s'acquitter comme zakat la valeur de 2 grammes d'or, c'est-à-dire 44 000 francs CFA. Pour l'argent, parure, si vous disposez de 595 grammes, vous devez s'acquitter comme zakat la valeur de 4 grammes d'or, c'est-à-dire 16 000 francs CFA. Pour l'argent monnaie, c'est-à-dire le franc CFA, présentement le gramme d'or et le gramme d'or de 18 carats s'élève à 22 000 francs CFA. Donc les 85 grammes d'or vont faire 1 870 000 francs CFA. Par conséquent, si vous disposez de cette somme, c'est-à-dire de 1 870 000 francs CFA, là vous devez s'acquitter comme zakat les 2,5% de cette somme. Vous divisez tout simplement cette somme par 40, ce qui vous fera 46 750 francs CFA. Donc, la somme légale présentement est estimée à 1 870 000 francs CFA. Vous divisez par 40, ça va vous donner 46 750 francs CFA, c'est la zakat de cette somme. Même si vous disposez de 40 millions de francs CFA par exemple, vous allez calculer pour chaque 1 870 000 francs CFA la somme de 46 750 francs CFA. Maintenant, pour ce qui est des produits agricoles, comme le riz, le mil, le maïs, l'arachide, etc., si vous disposez de 600 kg de récolte pour chaque catégorie, là vous acquittez comme zakat le dixième, c'est-à-dire 60 kg, si la récolte est bien entendu arrosée par la pluie. Et la moitié, c'est-à-dire 30 kg, si c'est arrosé de façon artificielle, c'est-à-dire par votre propre moyen. Maintenant, pour les troupeaux, comme les ovins, les caprins, les chameaux, s'il s'agit des ovins et caprins, si vous disposez de 40 têtes, vous devez payer comme zakat un mouton. S'il s'agit des bovins, si vous disposez de 30 têtes, vous devez payer comme zakat une vache d'une année révolue. S'il s'agit des chameaux, si vous disposez de 5 têtes, vous acquittez comme zakat un mouton. Ce n'est qu'à partir de 25 têtes de chameaux que vous allez payer comme zakat une chamelle d'une année révolue qu'on appelle bintou makhat. Et pour les ayants droit, ils sont de 8 catégories citées par le Saint-Coran, dont les 2 premières sont prioritaires, à savoir les nécessiteux et les pauvres. Voilà, chers frères et sœurs en islam, en résumé, pour ce qui est de la zakat. Merci et à la prochaine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. seen mbokk imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne. incha allah tey dañuy ubbi benn tomb bu am solo di benn ci ponk islam yi di wàllu zakat. zakat nag nu koy wax asaka di tomb boo xam ne bu am solo la, boo xam ne dañoo am habitude di ko fàttali mbokk yi ci njëlbeenu atum jullit ni. mbokk jullit yi, asaka dafa nekk loo xam ni sunu borom subhanahu wa ta'ala moom moo ko santaane ci bépp jullit boo xam ni yàlla may na la nga am as tuut loo xam ni asaka mat na ca. moo tax boo delloo ci alquranul karim, yàlla mi ngi wax mu ni xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sompal ci nit ñi seen alal, somp ci ab sarax soo xam ne buñ ko génnee de dina leen sellal, waaye itam dina leen laabal tamit. loolu moo lay wan ni kon alal bu ci asaka dee génn rek, alal ja day set, day sell, waaye itam ka koy génne tamit day set, dafay sell.
daf lay soreel lépp loo xam ne jàngoro nay la wala bëgge wala ngott loolu alal joo xam ne asaka daf ciy génne dafay defal loolu nit ki. asaka nag dafa bokk ci ponk islam yi daanaka mooy ñetteelu ponk islam gannaaw julli. yàlla subhanahu wa taala di ko fàttali mbokk yi ci alquranul karim lu ëpp juróom-ñetti fukki aaya ak ñaar lu ëpp 82 verset yàlla ngi nuy fàttali lii di asaka di ko lëkkale ak julli ci baatu wa aqimi sola wa atu zakka taxawal leen julli te ngeen joxe asaka. moo tax ulama yi nu ni répétition boobu yàlla daf ci wane importance bi nga xam ne zakat am na ko. ba tax na kon mbokk yi bépp jullit boo xam ni yàlla def na condition yi tax nit ki joxe asaka bu dajee ci yow war nga fexe nga gaaw nga génne àqu yàlla googu jox ko ña nga ko war a jox muy faqiir yi ak miskin yi. ma fàttali nag condition yi tax asaka mën a nekk ci alalu nit condition yi nga xam ne mooy daje pour nit ki mën a génne asaka ñetti condition la. bu njëkk ba mooy alal ji nga yor faw nga moom ko ndax alal joo moomul asaka mënu ci génn. ñaareel ba alal ji nga yor tamit fokk mu mat at ci yow ci sa loxo nga téye ko at mu mat sëkk laaloo ca dara. ñetteel ba tamit fokk alal ja mat nisaab wala quantité boo xam ne bu fa àggee rek asaka daf cay war incha allah nisaab boobu muy somme légal boobu daan ci ñëw ci kanam incha allah rabbi. mbokk yi léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ni ab jullit bu jàmbaar lool daanaka du rate julli juróom koor daf koy woor ba mu mat sëkk makka at mu nekk mu dem waaye dañuy gis ni day sàggane ponk bii nga xam ne mooy zakat te loolu danger bu rëy la. da ngay gis tëkku yi yàlla tëkku ci zakat tëkku yu metti la ci alquranul karim yàllaa ngi wax ci alquran mu ni walladina yaknizuuna dahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim. mu ni ñi nga xam ne dañuy rënk seen alal yi lànk ni duñ ci génne asaka duñ ci génne xaqu yàlla googu duñ ko dépensé ci yoonu yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na ñooñu de maa ngi leen di xaare ëllëg mbugal mu tara ëllëg yawmal qiyaam. yawma yuxma alayha yàlla continuer aaya ba ci tëkku ya mu ni yawmal qiyaam de seen alal jooju ñu yoroon ci àdduna lànk ni duñ ci génne asaka nee na alal jooju lay jël yépp ruyal ko def ko beteex nee na di ko ñaas ci seen wet ya di leen ko mbugale di ko ñaas ci seen jéye ci seen wet ya nee na naan leen lii mooy seen alal yi nga xam ne dañ ko doon jenc ci àdduna lànkoon ni doo ngeen ci génne asaka. moo tax gannaaw aaya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci teg benn xadis bu daw yaram mu ni man ataahu llahu maalan fa lam yuaddi zakatahu muthila lahu yawma alqiyamati shijaan aqra lahu zabibatan yutawiquhu summa yaxuzu bi lizimay summa yaqul ana maluk ana kanzuk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ne yàlla jox na la alal ju mat asaka war ca génn nga lànk ni doo ca génne aqu yàlla googu muy zakat boobu nee na ëllëg yawmal qiyaam de yàlla dina xiirtal sa kaw ab jaanu ñàngoor ju ñàng ju doy waar. nee na jaan googu di matt sa keru nopp yi naan la man la maay sa alal ji nga doon jënc ci àdduna maay sa alal ji nga xam ne moom nga doon rënk ci àdduna ni doo ci génne asaka. loolu nag mbokk yi ku nekk war na ci bàyyi xel. kon zakat yàlla daf ci tëkku doomu aadama yi tëkku yu métti ci gépp koo xam ni condition yi dagee na ci yow te doo ko génne moo tax kon ëpp na li sàggane. mbokk jullit ñi alal yi nu war génnee asaka boo xoolee yii la. nit ki bu la yàlla wërsëgalee nga am or takkaay or dañ ciy génne asaka. mu may la tamit wala nga am xaalisu takkaay dañ ciy génne asaka. wala xaalis bii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo wàllu monnaie CFA dañ ciy génne asaka. alalu mbay dañ ciy génne asaka. ay jur dañ ciy génne asaka. ay bor dañ ciy génne asaka. ay marchandise dañ ciy génne asaka ak yu mel noonu. kon daal boo xoolee xeeti alal yi ci la zakat di génn mooy or takkaay xaalisu takkaay xaalisu CFA bi ñuy jëfandikoo alalu mbay ak li nga xam ne mooy ay jur ak ay bor ak i marchandise yii mooy alal yi nga xam ni zakat daf ci war. buñ ko faram-fàccee mooy
bu fekkee or la or bi nuy takk ki nga xam ne daf ci am lu tolloo 85 grammes te nga xam ne yow da nga koy jëfandikoo pour commerce wala pour di ko denc bu valeur ba yokkoo nga mën koo jaayaat am si bénéfice nee na boobaa kat at mu nekk da ngay génne asaka la ngay génne asaka ci 85 grammes yooyu mooy 2 grammes d'or valeur u 2 grammes waaye du or ba ngay génne waaye valeur u 2 grammes d'or ngay génne valeur bi tolloo 44 000 francs CFA moom ngay génne muy asaka 85 grammes d'or yooyu nga jox ko kan ka war a jox. bu fekkee nit ki dafa amoon tey lu mat 500 grammes wala mu mat am 500 grammes d'or boobaa 85 grammes bu nekk mu génne ci valeur u 2 grammes muy 44 000 francs CFA. bu fekkee xaalisu ngalam la mooy bi ñuy takk boobaa bu ci nit ki amee lu tolloog 595 grammes boobaa asaka daf cay war la mu war génne ci asaka mooy valeur u 4 grammes daanaka muy 16 000 francs CFA. bu fekkee am nga tey lu ëpp sax 2000 grammes d'argent boobaa da ngay xool 595 grammes bu nekk nga génne ci 4 grammes muy 16 000 francs nga calculer ko joxe ko. bu fekkee xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci njaay ak jënd muy franc CFA bi di monnaie bi tey nisab bi mi ngi toll ci daanaka 1,870,000 francs CFA. xam na ñu bari dañu koy laaj ndax noo ngi koy calculer ci marché or bi ndax 85 grammes d'or mooy nisab bi te tey 85 grammes d'or boo xoolee bu 18 carats daanaka benn gramme or bu 18 carats mi ngi jar 22 000 francs CFA boo ko calculer mu jox la 1,870,000 francs CFA. kon tey ki nga xam ne bëgg na laaj ñaata lay am pour asaka mën ci mat muy 1,870,000 francs CFA ki ka jenc ren ba déwén te laalu loo ko asaka daf cay war. lan nga cay génne asaka mooy 2,5% yi moom ngay génne wala nga jël ko diviser ko par 40 mu jox la 46 750 francs CFA loolu ngay génne asaka. naka noonu tey ku yoroon tey 20 millions doon ko asakaal da ngay jël 1,870,000 bu nekk nga génne ci 46 750 francs CFA génne ko muy zakat jox ko ka nga war a jox. bu fekkee alalu mbay la lu mel ne ceeb dugub mboq wala gerte yooyu ku ko bay ba am 600 kilogrammes boobaa da ngay génne 10e ba muy 60 kilogrammes ngay génne bu fekkee yaa taw yàlla bi moo ko roose. bu fekkee yaa ngi sukkandiku woon ci taw sunu boroom ba loolu ñor boobaa 60 kilogrammes ya ngay génne. wala bu fekkee yow yaa doon arroser sa propre moyen daan jënd ndox di rooseel sa bopp ba mu ñor boobaa la ngay génne mooy 30 kilogrammes moo xam ceeb ba la wala dugub ba wala gerte ga wala mboq ma. bu fekkee nag ci alalu njur la jur bu dee xar ak bëy boo ca amee 40 boobaa war nga génne asaka benn gàtt ngay génne joxe ko. bu fekkee wàllu nag la boobaa boo ca amee fanweeri nag boobaa nga génne asaka benn nag bu jigéen muy zakat. bu fekkee wàllu gëléem la boo ca amee juróomi gëléem boobaa nga génne benn xar. balaa ngay génne asakay gëléem fokk nga am 20 gëléem ak juróom boobaa nga sugay génne benn gëléem bu jigéen bu ñuy wax bintu maxaat. ñi war jox asaka nag alquran tudd na leen juróom-ñetti xeet la waaye ñi ci gën a yey nag mooy faqiir yi ak miskin. faqiir ak miskin pour nga mën a def différence bi faqiir mooy as gor goo xam ne mi ngi ci koñ bi ànd ak nit ñi ci biir jàkka yeeg jumaa yi di sol lu rafet comme yéen war otoom sax léeg-léeg waaye ngoram mayu ko mu taxaw di laaj kooku mooy faqiir kooku moo gën a yee ci asaka. gannaaw kooku miskin bi soogay ñëw miskin mooy ki nga xam ne dem na ba taxaw di laaj kooku mooy miskin. kon daal asakaa ngi nii mbokk yi nañ ci bàyyi xel ponk la boo xam ni ëpp na di ko sàggane toll nañ ci nag ndax ñi ci njëlbeenu at ci leen koy fàttali mbokk julli nii yanoon yàlla may dégg ak topp nuy balu ñëpp xaq. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.